ma doon posé question rek yaa ma naan kañ laa ñëw ok man instant yi comme ni ma la ko waxee dama xeex bi pour liggéeyal sama dëkk la. waaw damaa jiital ay doomu aadama. bés bu ñu amee bëgg-bëgg xool dara wóolu ma ci ne moo laa mii de yi. ka ñuy dégg gis ko muy def xeex am ngëm-ngëm am vision am nangam ak nangam. voyager xam modèle de développement yi nekk ci dëkk Europe beeg Amérique beeg fu ne mu dem fa Asie beeg lépp. donc wóolu nañ ko dénk temps nañ ko dénk lii. na fi doon lii bu boobaa. ma ne sama dëkk ñoo ma dénk ma jóg bàyyi li ma jàppoon fii yëpp. daal di ñëw liggéey loolu ngir sama dëkk. loolu nag laay xaar ci yow vraiment. parce que le Sénégal a besoin de vous. ñu jiite amaguñu jàpp ba nii dara lu ñu xool ci réew mi wóolu ma ci am ci yaakaar ci man na ma dénk nañ la lii damay nekk fii ci nasaraan yi ma dénk parce que ñoom dénk nañ ma moom wóolu nañ ma dénk nañ ma. maa ngi airport maa ngi DHL ba pare leader laa sax. ok donc maa ngi ci li ma nekk di liggéey yor sama xaalis di dund nekk sama jàmm bés bu ma sama waa dëkk wóoloo doylu ma ña ñu jiiteel wóolu leen ñu jël ma ne ma bëgg nañ la dénk lii ba ma ko mënee naa leen lii mun naa ko ma ko mënu ma leen lii munu ma lañ ma dénk nag te ma muur moo ne mun naa ko ma engagé wu ci bu boobaa lépp lu ma yor fii xaw ma dama koy may xaw ma dama koy waaye fii laa nekk dama fi dëkk di yëpp maa ko moom am naa fi richesse. yaa ngi may dégg bu boobaa dinaa def démission dinaa bàyyi dinaa dugg lii dinaa xëy na maye lii jaay lii def lii nangam naa jël sama lépp ñëw toog liggéeyal Sénégal muy metti may liggéey muy tàng naaj boo xam ne amul fii ma koy muñ ñuy taw sama kaw ma koy muñ yooyu dama mat te amul fii ma koy muñ mbott yi yuux sama nopp yi ma koy muñ te amul fii beñ yi sama kaw ma koy muñ te amul fii et cetera mu xam ne fii ma nekk nii sama réew moom fi indi fii ma nekk nii sama réew ma dénk fii ma nekk nii sama réew moom te moo ma soxla te maa ngi ci mission. incha allah bu boobaa nag pour laak fayda. gaawal ñu ay résultats ay escompté génn di def ay live di teg chiffres yi ak lettres yi di ko won Sénégalais yi ba ñu xam ni lii maa ngi ci. ba mu leer nañ. voilà ba ma demul ba munuma ma rocceeku ne leen munuma bii dem sama yoon. maa ngi lay jaajëf bu baax a baax moo laa mën may la nga tàgg. salaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Moustapha Mbacke di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla da ko see may tawfeex bu baax a baax képp ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro téléphone boobu mais day ñaan tamit day listixaar Mollah Morgun xam nga man bi may doog a tijji sama seen YouTube nga xam ne mat na 2 ans man nag xam ngeen rarement laay juboo ak moom wala rarement laay nangu wala bokk ak moom ay xalaat quoi parce que saa yu ma mësaan def ci vidéo si moom su ma dalee si kawam damay dem ba gars yi dañ naan ma yow lan mooy sa problème ak Mollah quoi parce que dañuy jàpp ne en la wala da nga bañ nit ki wala fekk na du loolu dafa fekk ni dafa am ay affaires yoo xam ne man du ma si ànd quoi vraiment waaw du ma si ànd parce que Mollah li mu def nii mooy genre dafa bippe quoi bippe xam na nag di nga gis ñoo xam ne dañ ne voilà li mu def dara li mu wax dara nekku si voilà et cetera mais en tout cas man daal bëgg naa daal su ñuy xeex benn affaire ñu koy xeex te yàlla rek tax bañ ci séentu benn intérêt quoi parce que su ma dégloo Mollah mu wax maanaam dafa bippe Sonko ak Diomaye maanaam fal leen ma dara pour ma ñibbi si Sénégal genre condition la bu mu teg daal buñ ma falee dara dinaa bàyyi fii lu ma fi am yëpp ñëw servir sama réew d'accord mais loolu jarul wax fal leen ma jaru ko quoi jarul ngay wax fal leen ma wala jox leen ma wala dénk leen ma non pour man jaru ko quoi parce que ñi nga xam ne ñoom la ñu jiital yaakaar naa ne ñoom xam nañ li ñu war a def te mat nañ li ñu war a doon te mat nañ li ñu doon képp ku ñu xool ba jàpp ne lii ñu lay waaj a dénk mat nga ko te mën nga ko soxlawul yow nga ne yow fal leen ma wala buñ ma falee wala buñ ma dénkee ñoom xam nañ ñi ñu war a fal te ñu ngi leen di fal xam nañ ñi ñu war a nominer te ñu ngi leen di nominer kenn ku nekk ci la ñu jàpp ne maîtriser nga ko xam nga ko de mën nga ko ñu ngi la fay teg
bu ñu gisee ne liñ la teg wala liñ la jox mënoo ko dinañ la fa jële teg fa sa moroom te yaakaar naa ne am na ci benn cas bu fi am fan yi kon loolu moom na ci xel daal mais nag jaru ko daal jarul kii wax ni nañ ñu dénk lii affaire yooyu man daal parfois damay jigi-jigi nag am lu ma naqari nag yenn saa parce que damay gis ñoo xam ne bëgguma woon mu doon ñoom parce que mënuma comprendre Macky Sall nekkoon fii di jaay doole nit ñi di teg nit ñi ay coono après ñun ñu doon xeex ak moom pour jubbanti Sénégal xeex nañ ba pare dénk nañ réew mi ay loxoy set nañ leen bàyyi rek ñoom ñu doxal képp ku ñu gis ba yaakaar ne doy nga leen pour ñu dénk la alalu réew mi wala ñu dénk la benn pàcc ci li doxal réew mi ñoom dinañ la ko dénk mais soxlawul kenn di wax nañ ñu jox parce que parfois ma dégg koo xam ne day wax nga xam ne loolu la bëgg wax xam nga moo laa dafa wax jaar si digg bi mu ne buñ ko dénkee dina ñëw voilà mais dama gis ñeneen ñoo xam ne duñ ko wax ni mu ko waxee nii duñ jaar si digg bi de mais dañuy def ay affaires yoo xam ne da ngay xam ne ñii dañuy yëglu quoi dañuy yëglu mais tamit nag àdduna moom sax ay du noonu nekkul boo bokkul ci nguur gi rek doo am wala doo liggéey da ngeen dem ngeen liggéey seen liggéey bopp état bu leen dabee ngeen xam ne dab na leen mais di ko sóoraal di ko bàyyi xel di ko calculer di toog di xaar ñu woola wala ñu dénk la maanaam da ngay xaw a ruslu daal jaru ngay wax ne buñ la dénkee di nga ñëw boo bëggee ñëwal fii sa réew la voilà ki nga jàppoon ne moom moo la fi tere woon a ñëw jóge na fi kon kay yow bu la neexee suba nga ñëw mais nag bul mel ne ku teg benn condition mooy buñ la joxee dara ngay soog a ñëw boo ñëwul kay fi mu doon nii foo nekk yaa fa bàyyi sa bopp réew mi moom sa réew la waaw xeex nañ ba jële fi ki fi nekkoon da ngay ñëw boo bëggee ñëw boo bëggul ñëw nga toog mais bu ñu tegal benn condition quoi vraiment fan yëpp maa lay gis nag yaa ngi génn di def ay di ay révélation di wax ay di n'importe quoi maa lay gis de maa ngi romb say vidéo yaa ngi nettali ay histoire yu kenn mënul comprendre naan léegi liñ doon xeex jeex na léegi yu bari da nga koy expliquer quoi maa ngi lay gis ngay wax lu bari ay wax yu garaaw ay kii woo Sonko woo fii jox kii ñu jox kii nangami million maa ngi lay gis rek yow daanaka li nga doon def amul sens kon bu fekkee li ma gis noonu li ma vidéo yi ma romb bu dee li nga si wax dëgg la kon xeex bi nga doon xeex amul sens parce que yow amul bàmmeelu biir parce que da ngay ànd ak nit def dara ba pare après bu lépp jàllee ngeen bëgg a taxaw nga koy waxaat yow est-ce que ki ngay àndaloon di def loolu bëgg na nga wax loolu après tey nga taxaw nga ne buñ la falee di nga ñibbisi yaakaaruma nga ñibbisi nag kon parce que ñii ma gis nii man ak ñoom dañoo bokk ni ñuy xalaatee quoi man moom xam naa ni xawma lan laa jànguma lan peut-être jànguma nasaraan mais jàng naa nit quoi waaw jàng naa nit daal am na nit yoo xam ne su ma leen xoolee rek mën naa wax si ñoom lu bari saa ñu wax wala ñu jëf su ma la xoolee dama lay xam waaw yàlla nag dafa dogal ne ñii fi nekk yàlla da leen may loolu xam nañ ñi ñu war a dénk daal su dee yow la dina jot te dina ñëw bu dul yow la jëru nga yëglu wasalaam. dégg nga jox Elaj ngir yàlla joxal Elaj ngir yàlla Elaj su ma waxee jox ko bu la jox dee jooy dimbali ma nga jël. moo tax ku yaakaar ni bu ñu gañee ba pare ay séddoo la ay maa fi nekkoon ay sama wàll ndax nga sa bopp de je vous jure que du fi amee de réew mi dinañ ko tabax te li ma bëgg ngeen gëm li ma bëgg Sénégalais yëpp gëm réew mi dinañ ko tabax ànd ceeg tous les Sénégalais toutes les Sénégalaises yoo xam ne seen loxo set na am nañu compétence bëgg nañu réew mi fu ñu munti nekk dinañ leen dem jëli ñëw ànd ñu liggéey à commencer par tous ceux qui sont aujourd'hui coalisés autour du candidat Bassirou Diomaye Faye te ñëw bokk ak ñun projet bokkuñu seddoo réew mi de projet lañu bokk kenn ku ne li nga yellool ci compétence dinañ la jox lu toll noonu ñu liggéey réew mi dinañ dem jëli la diaspora sénégalaise nga xam ne bi ñu commencé politique ba léegi gis nañ seen taxawaay te façon compétence bu ne fa dinañ ñëw ànd yu liggéey les intellectuels sénégalais ñun dañoo am fierté am une élite intellectuelle comme celle-là
parce que bu dëkk bi jaxasoo ba jaxasoo li manqué ci yeneen réew yu bëri nga xam ne doo gis intellectuel yi wax Sénégal da ngay gis intellectuel di signé ay tribune ne président de la république fii nga teg sa tànk baaxul li ngay def du yoon li dëppoowul ak droit loolu c'est la richesse du Sénégal. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.